bisimilah. waaw kon mos a liggéey sëñ bi rek waaw kon ñu lim maam yi bu bokk sëriñ bi kon soxna Fat Dia soxna Xadi Guèye Awa Samb Guèye Xari Njaay Touré Biége Sëy Kumba Lawbe Asta Paate Pende Bey kooku wariñ la noonu soxna si neen aw xeet la. Xari Njaay Touré nag baayam aatu Kumba Ndaw la tuddoon. Modou Touré madame Fan ma Jéey ci lañu bokk moo jur Moodu Falambaay kuréel ma jigéen taal maami sëriñ Cheikh Fatma ak sëriñ Basiru Mbàkke moo jur Lawba Touré maram maami maam Cerno Birahim Mbàkke ngaayo maram xaj ak Lawbe ñoo bokk ndey ak baay ngaayo moo jur Moodu Maxtaar Xari taal baayub sëriñ Abdou Karim Touré maam Cheikh Mbay Kumba maram Sibi moo jur soxna Xari Touré ndey maam Cheikh Mbay ak Modou Touré Aysa ak Faati Awa maam Cerno Birahim ak soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Bintu yaay sëñ Modou Xabaan ñoo bokk ndey ak baay ba noppi bokkaat madame Fatma Jéey sëriñ Fàllu Awa Buso Mati Ñang fa Kumba Amina ba sëriñ Fàllu jógee Màkka soxna si nee na loolu la soxna Awa Buso daan tàgge sëriñ Fàllu da ko daan naan ko sëñ Fàllu Awa Buso Mati Ñang fa Kumba Amina waaw am na ñu ci daan dolli gannaaw fa Kumba Amina boobu ku ñu wax soxna Roqee Sekk soirée Sall bokk ci xeet watu doon jax réew waaw soxna Roqee nag nee na yow sëñ Modou Massamba yow saw xeet waleñ la waaw sëñ Fàllu jax réew la waaw moo diw xeetam sëñ bu mag bi gonjox la waaw maam Jaara mi ñëwee ci ay waajuram da daan soxna Asta Waalo ndumbe daanu ñang daar sànqe awa dëkke Kamara Faamata Saw Anta Sall awa ba Jayla Ja ak Xura Ja mooy maami maam Cheikh Mbay ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay mooy ñaar ñoo ñu mujj tudd maam Cerno sëñ Modou Xabaan ak soxna Mbenn Fàllu ak sëriñ Mbàkke Madina ak sëriñ Basiru ak soxna sëñ Daam Abdourahman Lo ak maam Matar Penda bàyyi sëñ Malick Basil Si bu bàmmub ñoo bokk lépp waaw maam Matar Penda si la Yaasin Lamin Ndooke ak Awa Dikke Kamara mi maam ci maam Jaara Buso waaw kon waa bàmmub ci lañu bokk waaw ñooñu mooy bàmmub ñoo jàngale alxuraan maam Cheikh Mbay nag nijaay la ci sëriñ Fàllu Mbàkke ci wàllu meen waaw ci wàllu meen kon soxna si nee na yow sëriñ bi ñëpp nga bokkal waaw foo ku baax nekk ci réew mi rek sa mbokka waaw baax nekk ci réew mi sa mbokka waaw kon loolu daanaka waaw moom lañ ci doon barkeeloo waaw ñu ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool ngi yàgg fi téwéer barke sëñ Fàllu jërëjëf